dinaa la goreel أعطيك وزنك dinaa la jox lu tolloog sa diisaay ci xaalis ألبسك الحرير dinaa la solal choix مقابل رمية كهذه bu fekkee mën nga maa defaatal lu mel nii أخيرا جاءوا sa mbokk yi ngi nii dellu si nañ سنعرف عددهم danañ xam seen ab lim nag quartier bu mag la toll na ci ñetti junni فيه مئات الفرسان ak téeméer yu war not nañ leen bisu Badar ba ذلك منذ عام loola daaw la woon جاءوا dañoo ليظهروا ñëwaat di ببدر. xam naa ne pour fayee liñ leen defoon Badar اذهبوا وأعدوا سلاحكم dem leen waajal seen i ngànnaay xam ngeen ñu ku ñu rey ñu fayu hee yéen géeru Abdou Dar yéen ñiy wattu suñu kër yi tey dinañ xeex ak suñuy jaas lal nañu lali نمشي على النمارق teg njëgënaay yi والدر في المخانق kër gi ne bu nag curaay والمسك في المناطق kër gi ne bu nag curaay إن تقبلوا نعانق bu ngeen dawul ونفرش bu النمارق ngeen ñëwee nañ leen bégal أو تدبروا نفاق waaye bu ngeen dawee فراق غير fii la ñuy dàqaliku ba faw حمزة هناك Hamza a ngi ne le هل تراه؟ gis nga ko هذا يومه bakkanam mooy sa alal عبادة Obayd هؤلاء man الفرسان de gaa yi war ci fas yi مكانهم لا يطمئنون fii ñu taxaw doyuma يقودهم خالد بن الوليد Xalid ibnu Walid moo leen jiite de هذا الفتى طالما أثار اهتمام ah waa ji yàgg naa ko rëbb lool Hamza النبي يسأل yonent bi mi ngi laaj هل رأيت ndax gis nga gaa yi رأيته ah waaw ñooñu de gis naa لا leen أعرف ماذا waaye xaw ma وراءه. lan moo nekk ci seen لا ginnaaw عليك رسول الله جعل yonent 50 bi من def na أمهر juróom fukki رواتنا فوق góor ci الجبل kaw doju وقال Uhud لهم mu wax leen ni احموا ظهورنا na ngeen aar suñuy ginnaaw إن رأيتمونا donte نقتل sax gis فلا ngeen تنصرونا ñu duñu rey bu leen ñu dimbali su fekkente ne gis ngeen ñuy jël màng mi bu leen ko bokk ak ñun زيد Seydou قل للرسول نحن مستعدون waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun waaj nañ ba noppi ana waa kër Hubal ana waa kër Hubal ماذا ترى يا حمزة؟ Hamza loo xalaat léegi إنهم أكثر عدد ah ñoom de bëri nañ lool waaye nag moom gëm yàlla mu ëpp doole mbooloo mu bëri نراهم ويرون maa ngi leen di seen nii ñoom ñu may gis كل ما هو أمامي لا يخفى waaye lu nekk ci suñ kanam rek tiitloowuñu عندما يأمر النبي saa bu ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee rek ñun ñaaj leen waaj leen songu leen
songu leen. xàcc leen. xàcc leen. wër leen. Hamza texe na danañ fayu. bu leen daw dellu leen seen i place dellu leen ngeen taxaw fa ngeen nekkoon. bu ngeen di daw dellu leen seen i place dellu leen ci xeex bu ngeen di daw yéen ay ragal ngeen. dellu leen seen place. bu leen jiyoo ndigalu yonent bi. ndax ñoom ñu ngi làqatu ci wetu ndeyjoor. ñàkk nañ xeex bi yow Xaalid. yow suñu jàmbaar yi faagaagal nañ.
ni moom dañu koo rey su fekkente ni yonent bi dafa xaar yéen yëpp ngeen xaar ci li nga xamante ni moom ci la xaar. yonent bi faatuwul mu ngi xeex. gaañ nañu yonent bi dellu leen ànd ak moom ci kaw doj wi